mes amis on poursuit toujours ñi ngi ka nga xamante ne nii yaakaar naa ne si koñ bi la dëkk monsieur le maire ñu bàyyi la nga dégg mbokk internet yi gannaaw bu ma la nuyoo. waaw maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm bu baax a baax ci interview bi ngeen defal waa Guinaw Rail Nord tey plus particulièrement ASC Manko indi leen fi vraiment ñu ngi leen di gërëm di leen sant gis nañ taxawaay bi rafet na lool macha allah. ayca monsieur le maire tey ñu daal di gis taxawaay ba nga xamante ne ni moom la professeur Daouda Ndiaye am ak SK comment vous avez lu cette situation. xam nga situation bi mënul woon ñàkk parce que depuis loolu boo xoolee c'est à distance la ñuy waxee ñoom ñaar donc Daouda mi ngi ci côté am di liggéey SK mi ngi ci côté am di liggéey donc aujourd'hui c'était l'occasion à ce que ñoom ñaar ñu daje nañ nag il faut mu am étincelle mais étincelle bi yëpp jàmm lay jur ndax c'est l'intérêt de tout le monde moo tax étincelle boobu am mais lañ leen wax rek ne leen gannaaw lépp jàmm rek moo mën a xaw Guinaw Rail ndax ñoo bokk ndey ñoo bokk baay SK moo yor Daouda Ndiaye te yàlla nag moo yëkkati kilifa di ko jox doomu aadama yëkkati na ko jox na ko Daouda Ndiaye ñëw na teewlu ak Guinaw Rail dañ koy ñaan moom tamit bu ëllëgee na gën a yokk loxoom pour Guinaw Rail rek du leneen. est-ce que tey jii jàpp nga ni situation bi waroon naa mën a demee nii est-ce que mënuñu woon a wootante si benn rëq toog waxtaanee ko. waaw man nag su doon man la coow li sax jaru ko woon maanaam discours yu bari yeeg kii wax fi sax jaru ko woon li gënoon mooy ñu tëj ci biir benn néeg def li ñuy def ba pare génn ñoo teg pose première pierre bi daal di dem lii yëpp doy na waar parce que tamit ñu ngi jooy Covid pareegu ñu indi benn loo xamante ni événement la buy créer transmission communautaire maanaam mënoon na gën a ñàkk quoi loolu laa gis mënoon na gën a ñàkk. merci beaucoup monsieur le maire ñu ngi lay nuyu bu baax. di la sant kontaan naa vraiment kontaan naa ci interview bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant leen jox daje ba beneen yoon incha allah ñoo far.